plateau bi tey ma ci am mbégte di dalal Lansana Sarr moom moo jiite waa Dionewar moom mooy maire commune bu Dionewar ndek bokk tamit ci Benno Bokk Yaakaar ñu fas yéene waxtaane ak moom lépp loo xam ne soxal na actualité bi de façon générale waaye tamit Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne lu yàggul dara génn nañ ci gouvernement bees ba léegi ñiy wéy di indi ay joyanti ci doxalin gi ñu yoree réew mi Lansana monsieur le maire. waaw nuyu naa la. maa ngi lay fay di nuyu téléspectateur Sunugal 24. di am kontaante bu rëy comme d'habitude di ñëw ci seen kër bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan ak sénégalais yi surtout waxtaan ak population bu Dionewar par rapport ak li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi mais également aussi li nga xamante ne moom mooy li jaamu yàlla yi di xaar ci ñun. ci ginnaaw bi ñu dénkee seen kaddu ak seen baat pour ñu doxal ci juróom at yi nga xamante ne moom moo nekk suñu kanam. ok Lansana yow bokk nga ci maire yi nga xamante ne mucc nañ ci vague Yewwi nga am chance jëlee fa maire sortant bi lan moo nekkoon loo xam ne yaakaar nga ne moo nekk atu bi ba Yewwi ni mu doon def ci yenn villes yooyu defu ko foofu waa Dionewar. waaw particularité bi ñu am dans la commune de Dionewar mooy commune bu am solo la commune boo xamante ne ñetti dëkk ñoo ko sekk muy Niodior Dionewar ak Falia muy aussi commune boo xamante ne aussi commune éminemment politique li tax ñu ne la commune bu politique la parce que ña fa ne ñoom dañuy gëstu politique di ko dund it di xaar aussi lu bëri ci seen way fal donc loo xamante ne aussi bu fekkee dañ la kaa dénk nit ñi mën nañu nekk baromètre parce que ñoom ñooy xalaat ñoom ñooy natt te ñoom ñooy tànn it xëy na ka fa nekk du ñu ne defu fa dara mais dafa tolloon foo xamante ne dëkk bi moo soxloon changement bu rëy bu méngoog doxalinu réew mi muy gox boo xamante ne aussi gox bu jàkkaarloog Pointe de Sangomar ñu fay tudd pétrole donc dëkk bi soxla koo xamante ne xëy na ci gis-gis ci taxawaay ak aussi ci xeex yaakaar nañ ne buñ ko joxee war na mën a indi li nga xamante ne moom mooy intérêt réew mi pour ñu gën a gis seen bopp te it mu am loo xamante ne dañ koy faral di wax souvent mooy nit ki fa nga dëkk rek nga am mais it xam fa nga dëkk itam lu am solo la ci xam googu ñu xam dëkk bi bëgg dëkk bi xëy na moo tax it nit ñi am kóolute ci ñun jox ñu li nga xamante ne moom mooy mairie Dionewar. ok ngeen gagné ko mais mu wuute ak yi nga xamante ne côté yu bëri gagné nañ ko dañu naan dóor ci côté yu bëri mu doon élection locale yoo xamante ne li ngeen gagné naam na ngeen yéen a ëpp ci ay maire yu ngeen gagné waaye ñooy villes yeeg yu bëri ñoom ñoo ko jël ba léegi ñu doxal ay weer yu bëri ba léegi fonds de dotation yi génn ñu jàpp ne nag nguur gi nag moo leen coince foofu pour bëgg. waaw gars yi ñu xaw a avancer seen liggéey. waaw parce que boo xoolee commune Dionewar bokk na ci communes yi gën a am score ci Sénégal. parce que ñun ñoo jël premier au niveau département Foundiougne deuxième au niveau région te bokk nañu ci score yi gën a mag en termes de pourcentage loolu li ko waral mooy aussi population bi dañoo teel a gëm Macky Sall c'est vrai que 2014 demoon naa élection ñàkk ak 14 voix la ma ñàkkuloo élection yi ay galgal politique la mais du caagan ne population bi ñoo weddi président déedéet ce président dafa def ci île yi loo xamante ne benn président defu ko fa. it Macky Sall itam am yéene bu rëy ci biir île yi yéene boo xamante ne population bi yëpp dañ cee teg seen bët ba pare di ko xaar looloo tax ci ay misaal ak ay exemple muy gox yi nga xamante ne comme Niodior bokk na ci gox yi njëkk a jox Macky Sall majorité au premier tour en 2012 teel a gëm teel a jàpp te teel a wóolu président de la République donc looloo tax ñun ba ñuy dem amuñu ci benn problème naam nag ka fa nekkoon ci Pastef la bokkoon. it waaye it boo xoolee score yi ñu séparé c'est plus de 2000 voix parce que pour la première fois ci histoire politique aussi nga gis maire boo xamante ne dem na élection génn ci élection boobu am benn conseiller sur les 46 donc loolu itam dafay wone ne ñun ñëpp daf ñoo war a jàngal kay doomu aadama bu fekkee dañ laa dénk fexeel wala nga jéem ba doxal loo xamante ne ëllëg boo fay jógee it même bu fekkee ne daanu lay doon mais bu bañ a doon daanu bu métti. mais ñëwul ma ci fonds de dotation est-ce que bu dañu bëgg coince. non wala. parce que xam nga état dafay am nu muy doxee
it ñëw nañu fekk ay budget yoo xamante ne dañ ko voté ba pare parce que bu ñu jëlee exemple commune de Dionewar dañoo fekk ñu voté budget bi ba pare d'abord aussi état étant une continuité man jël naa sama responsabilité ma ne man budget boobu du ma ci indi ay coppite dama koy continuer au-delà même budget bi man ña ma fa fekk ñuy liggéey dama leen ne ñu continuer man dàkkuma kenn ba ma ñëwee xool naa situation personnelle ba fa ne ma gis ne salaire yañ fay fay méngoowut ak cherté dund bi ak dund gu metti ci ma instruire sama secrétaire municipal pour mu dem ak ñoom ci ay niveau yoo xamante ne xëy na mosuñu faa yegg ci ginnaaw bi ma xalaatee gëstu ci yan compte la ñuy fayee est-ce que réellement sama capacité de mobilisation de fonds mën na ma permettre ma fay leen par weer fay leen par at bu ma ko xaymaa xam naa ne mën naa ko ma yokkal leen donc fonds de dotation yooyu bokk na ci parce que ñaari fonds la rek mooy les fonds de concours ak les fonds de dotation donc fonds de concours yi moom mooy tax doomu aadama mën a def ay investissement fonds de dotation bi moom mooy doxal li nga xamante ne moom mooy commune te it ñun ñëpp daf ñoo war a jàngal ne citoyen bi warul xaar état trop parce que loolu feeñ na maire yu ndaw yi xam nga ñoom tamit foog état dugal seen loxo mën a pousse d'accord naa ci mais loolu dafay wone ne état bu la joxul xaalis rek doo liggéey te loolu taxut ñuy laaj réew li tax ñuy laaj réew mooy bu ñu la joxee réew mi nga taataan ko gëstu ko analyser ko liñ naan niche yi nga xamante ne moom moo lay jox xaalis ci réew war nga ko mën a gëstu nit ñi itam war a méngoo ak jamono di fay ay impôt te impôt yooyu bokk na ci zone bi ñu nekk qui est une zone stratégique du point de vue touristique bari ay réceptacle hôtelière am ay boutique am ay saret am lu bëri loo xamante ne yaakaar nañ ne surtout sur la taxe sur le foncier bâti et non bâti loolu rek war na mën a tax bu fekkee teg nañ ko ci yoon ñu am au moins un budget équilibré. mu leer na ne yow mais yow xam nga yow loolu c'est pas valable pour yenn zones yi nga xamante ne peut-être benn marché la ñu am wala ñaari marché affaire compliqué tuuti recettes yeeg yooyu bëriwul demee noonu ñooñu bu fond bi duggul lu mu yéex ñu gën a am jafe-jafe. waaw xam nga tey jii li tax fonds yi duggut loolu état moo ko xam. mais itam dafa loo xamante ne mënuñu ko rafetloo man personnellement je dis que lu métti la ci maire yi parce que maire booy wut da ngay diggee te bu fekkee par exemple yow la ngay diggee méngoowut ak li nekk ci réalité bi pour nit ñi weddi la dafay xaw a jafe bokk na ci maire yu bëri surtout ay maire yu bees yoo xamante ne tey jii am nañu ay jafe-jafe ci seen gox parce que am na lu ñu waxante woon ak gox ba tey jii mënuñu ko réaliser te am na ay maire yoo xamante ne aussi dañoo dem ci ay deadline ne buñ ma joxee bu may toll ci waxtu sangam dinaa def lii dinaa def lee donc bokk na ci man bu ma jëlee sama exemple Dionewar am na électricité naam doyul parce que il faut que ñu taxaw dox ci ay jéego yu gën a dëgër pour que courant ba nañ koy joxee Dionewar mu gën a yomb mais mu gën a accessible kazalika aussi Niodior mais it mënuñoo bokk ak Falia commune muy gox boo xamante ne aussi ñun ñoo ko jiite Dionewar di tàkk te Falia Niodior di tàkk te Falia mënul tàkk bokk na ci li ma diggee woon ak ñoom ne leen bu ngeen ma joxee réew mi incha allah commune bi incha allah balaa weeru koor dinaa fa yóbbu courant donc instant bi may wax ak yow man maa ngi ci total investissement 15 millions sur fonds propres au niveau de Falia tey jii it yóbbu nañ fa loolee nga xamante ne dañ ko diggee woon ak ñoom def nañ ko affaire bi nag war na gën a mën a bar moo tax it ñëw bi fonds de dotation yi war a ñëw doon lu am solo ci ñun it parce que moom mooy tax li nga xamante ne ay naal la ñu teg ko ci réew moomu war nañ ko mën a doxal ba population bi gis ci seen bopp. ok bu ñu jógee foofu dañu dugg ci actualité bi bokk na ci li ko gën a marqué semaine bi ñu génn mooy amnistie bi ñu junjoon ca conseil des ministres ba la ñu weesu bi ngeen njëkk a def mu jëm ci Karim Wade ak kii di Khalifa Sall ñu bëri jàpp ne amnistie bi bu ñu ko tegee stable c'est pour isoler Ousmane Sonko. waaw xam nga dafa am ñaari mbir moo xamante ne dafay am ci gestion président de la République dafay teg ay actam ci légalité mais it la question de l'opportunité kilifa gi rek moom moo ko moom mooy président de la République moom bu jugé ne am na opportunité bi sentir na ne war na mën a amnistier ay nit da koy def te ñu gëstu ñun ñëpp parce que nit ñi bu ñu waxee amnistie bi viser ay personnes ne Khalifa ne Karim léegi fee yi ñun fan lañ ko war a mën a teg
te it taskatu xibaar yi seen analyse foofu la war a mën a dem est-ce que au-delà de ces 2 personnes waruñoo mën a taxaw ñu amnistie ay faits. non amnistie ay faits lay viser. waaw loolu laa d'accord mais parce que nit ñi nag boo déggee ñu naan amnistie nit ñi dañuy bëgg a orienter débat bi sur les 2 personnes qui sont visées. mais parce que ñoom ñaar lay fait la amnistie di viser waaye ñoom ñaar nag la ñuy principal. waaw mais faits yi par exemple bu ñu jëlee par exemple la loi Ezzan yàggut. loi Ezzan bi dafa am ay faits ay actes criminels yu mu visé yoo xamante ne pour une période jusqu'à une telle période loolu la visé président de la République Macky Sall bu fekkee ne am na yéene amnistier itam la ñuy amnistier ñëpp xam nañ ko war nañoo mën a xalaat ne dëkk bi est-ce que warul am beneen taxawaay après l'amnistie bi itam ci saytu li nga xamante ne doomu aadama bi dénk nañ la ko muy alalu askan bi nit ku ne itam buñ la ko dénkee nan nga war a mën a taxawee itam est-ce que amnistie bi du acte boo xamante ne dafay apaiser aussi climat social réew mi parce que réew mi dafa laaj dal parce que réew moo boo xamante ne en 2023 dañuy commencer exploitation pétrole donc war nañoo mën a am mat ak yéene ak compréhension mutuelle te nangulante nag ku nekk nga nangu la sa morom doon ak la mu man li war a xel mi di si tey mooy comme ni nga ko waxee léegi ay faits lay viser mais mën na teg amnistie boo xamante ne après ay ñooñam tamit ñëpp dañ ci bénéficier. mais Macky Sall ci politique la ne au-delà du chef de l'État bi mu doon te di ko incarner di ko doxee aussi ci ay anam yoo xamante ne ñun ñëpp dañ cee kontaan président de la République c'est un homme politique averti Ousmane Sonko nag bu fekkee ne moom yaakaar na ne natt na boppam te war na mën a yor réew mi je pense que ay fait amnistie waru ko mën a déranger. non moom kenn waxul na daf ko déranger. léegi nag par exemple lecture la à peu près. mais lecture bi mooy par exemple il faut que ñu diversifier offre politique u réew mi te loolu dafa am solo ñëw bi Abdou Karim Wade di ñëw Sénégal jotaat ay droits civiques am Khalifa Sall kazalika dafay renforcer démocratie mais également aussi daf ñuy jox une autre distribution de la carte politique au Sénégal te muy lu am solo. itam par exemple boo taxawee ne man man ci ñëpp man maa yor réew mi donc c'est une occasion pour nga dem à l'intérieur du pays nga prouver exactement que li tax nga naan yow yaa moom réew mi ndaw yow la ñu jox nopp war nga ko mën a doxe donc amnistie boobu war la mën a déranger donc tey jii li ñuy ñaan mooy doomu aadama bi kenn du ko ñaanal safaan maanaam ñu jàpp la tëj la xañ la sa liberté xañ la aussi say droits civiques bu yàlla defee it président de la république ci mbaaxam wala xëy na peut-être contexte politique tax mu ñëw ne dafay amnistier. am na daal ñuy njort ne amnistie am na lu nekk ci ginnaaw. même bu nekkee même bu code électoral bi mënoon a jaar foofu rek mu gën a yomb. ma ne amnistie président de la république bu amee yéene bi ba wax ko te fam ko waxee it muy la voie autorisée ñun dañ ciy rafet njort xam ne yéeneem. xëy na dépassé na ay clivage politique yéeneem dépassé na ay calcul politique. naam nag nit ki am nga droit nga ne acte boobu président de la république di poser am na ay soubassement politique mais dañ koy assumer parce que nous sommes avant tout des hommes politiques. mais li am solo mooy yow ci Benno Bokk Yaakaar nga bokk yaay maire Dionewar ma fàttali ko ñu ñuy suivre Dionewar di île yooyu nga xam ne bokk na ci fa Adji Sarr bàyyi ko Adji Sarr moom jër ndaa la bàyyi ko suma juumul la jër ndax sorowul ak Dionewar léegi balaa ñoo dugg ci mbirum Adji Sarr dama bëggoon ñëw ci beneen mbir boo xamante ne soxal na nit ñi trop mooy mbirum Mimi Touré soxna si jàpp ne da ngeen koo wor nag. xam nga parti dafay am na muy doxee it te bu yàlla defee nga am kilifa politique muy président APR président Macky Sall nekk aussi le président de la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. président ba muy tànn Mimi Touré muy jiite réew muy jiite liste Benno Bokk Yaakaar législatif tàggul kenn te amoon na ñu ko gën a valable président yaakaar ne gis-gis ba mu am ci élection yi dafa méngoo ak profilu Mimi Touré mu teg ko te kenn mësu ko contesté ma jàpp ne président bu taxawee ci biir réew mii nga xamante ne xam na ko bu baax ñu war a dem ci ay élections législatives dem ci am si ay résultats yoo xamante ne c'est des résultats équilibrés yéen presse bi yéen a ko wax c'est des résultats équilibrés loo xamante ne aussi dafa refléter la réalité politique du Sénégal on tendait vers une dualité ça c'est quelque chose qui a été évité de justesse. parce que moom bu delloo ci opposition fi ñu toll nii ñàkk ngeen majorité. non même bu delloo ci opposition mais li am solo mooy président de la république dina gouverner parce que la xew assemblée ak la fa ne mënuñoo tere ñàkk a gouverner réew mi
dinañ ko def parce que 2023 c'est extrêmement important pour nous et pour le Sénégal donc il faut que président am responsabilité bi teg réew mi ci foo xamante ne war na mën a méngoo ak li nga xamante ne moom mooy exploitation pétrole donc Mimi Touré tey bu ñu demee ba ñu jàpp ne xëy na candidature am mën na indi ay frustration wala mën na jur leneen ca assemblée wax ma ne looloo am mais président de la république moom mooy tànn ci biir parti am parce que noonu la ko defee am na ay gox yoo xamante ne dañoo ne président lii mooy suñu yéene waaye loo mënti tànn ñun dinañ ca ànd. mais est-ce que loolu démocratie la non mais politique noonu lay doxee. parti boo xamante ne da nga am démocratie. xam nga ngeen jël carte blanche. xam nga dafa am lu am solo lu ñu Ablaye Wade di jàngal ci politique moom moo ñu doon wax toujours ne bu ngeen xeexul duma leen atte pour ñu atte leen il faut que ngeen xeex te it président de la république ca la bëri la ëpp ci ay tànneef. day fekk ne kii jaar gauche kii jaar droite mais ñaar yooyu yëpp dañuy d'accord ne lu président tànn ñun ñu ànd si noonu la président bi mos a doxalee ci partem dafay bàyyi base bi ñu exprimer wu donc la pluralité des expressions dafay motiver le président de la République à trancher bu trancher nag ñun ñëpp dañ ciy tënku ci gis-gisam ci clairvoyance am parce que président aussi il a fait le pays il connaît les responsables politiques kenn mënu ko benn mais soxna si moo ne waa ji président Macky Sall mu ko dikk. non xam nga loolu moom ak président de la république la parce que man foofu duma fa dugg bu ñu demee ba la réalité politique changé la tax mu changé président xam na ko c'est le président le plus troisième mandat bi. non c'est-à-dire que troisième candidature mu d'accord rek la. waa léegi moom bu fekkee ne dem nañu ba ca cappaandaw ga président de la république nekkul candidat moom nan lay def c'est-à-dire on ne peut pas se baser sur des suppositions parce que état moom mag loolu état moo ëpp loolu doole. li am solo mooy nee nga ñoom ñaar ñoo ko waxante ñoom ñaar ak yàlla la keneen fekkeewut bu fekkee ne offre politique boobu changé na en fonction de la réalité du terrain le président c'est quelqu'un qui s'adapte et très vite bu jàppee ne Mimi Touré n'est pas la femme du moment war na ko mën a changer ak keneen da koy def te da koy assumer mais man li ma d'accord mooy dans un compagnonnage nit ki dafay am ay victoire dafay am ay défaite doomu aadama dafay am loo xam ne dañ la koy teg ñëpp soxla ko ñu jox la ko nga nangu ñëpp nangul la ko ëllëg buñ la ko xañee it waroo ko xarab da ngaa war a continuer na nga daan def bañ lay tànn mu neex te ñëpp nangul la ko. mais coono gi mu daj ak Sénégal gi mu wër loolu peut-être moo tax mu am réaction mu am après. man mii xëy na mënumaa comparer woo ak Mimi Touré loin de là. mais it man daj naa ci parti boo xamante ne xëy na am na ñu bëri ñoo xamante tey ñoo ngi nguuru ak le président ils sont en train d'exercer le pouvoir li ma daj ñoom dajuñu ko est-ce que tax na ma caalit en 2012 Macky Sall 250 000 francs la joxe par commune ñun ñi dañoo jaay suñu oto jaay suñu terrain dem jàppale ko en termes d'investissement pendant 12 ans man je parle sous le contrôle de ma base politique amul benn yoon parrainage bu ñu rejeté amul benn yoon soxla yu ñëw si ñun ba ñu rejeté ko on a toujours fonctionné en termes d'investissement nous avons mis beaucoup d'argent dans ce parti mais en retour amuñu dara est-ce que tax na ñu taxaw ne ñun dañ ñoo war a jox déedéet nguur yàllaa koy joxe ndombo tànk itam yàllaa koy joxe naam ci président de la république lay jaar mais yàlla moom mooy def ci xolu président ak ci xelam ne war naa jël bii responsable compte tenu de beaucoup de facteurs ma dénk ko li nga xamante ne moom la méngoo mais day fekk itam yow it nga jàng ko parce que it mënuloo amuloo lijaasa amuloo vécu bi itam prouvé wuloo sur le terrain. maanaam nga am président bi am man avant 2014 man dama doon wax toujours te wax naa ko fii waxaat ko fi un responsable politique da ngay am adresse. Lassana Sarr coordonnateur APR Benno Bokk Yaakaar dans les îles du Saloum rek doyut parce que lay mandarga cette expression populaire et ce leadership affirmé mooy lii nga xamante ne moom moo am après les élections 2022 janvier mooy nga génn nekk maire ci ay anam yoo xamante ne aussi d'une manière la plus explosive. ok et c'est la réalité des faits donc moo tax ma ne la ñun ñëpp li Mimi Touré def tey mënuloo nangu depuis 2012 ngay nangul président ñëw ba 2022 à 2 ans des élections
ngay indi un débat parce que ñun ñëpp xam nañ ne boo génnee ne man d'accord ma yaa gën a génn dugg non waaw mais nit xam nga la fidélité c'est extrêmement important en politique te loolu kese doyul on doit être constant dans la fidélité ba pare démarche politique dafay am cohérence Mimi nag xëy na pour man c'est des moments d'égarement mais dafa war a dellu si mooy non mënul weesu xam nga bu fekkee Mimi Touré elle est responsable politique d'envergure nationale am ñu ko gëm am ñu mu àndal mais man li may wax toujours kilifa dañ koy dimbale pour mu jël la bonne décision c'est ce que l'on appelle en management mooy l'aide à la décision loolu dañ koy jàngale ci école yi gën a xarañ ci management dañ lay dimbali pour nga jël décision bu baax mais bu fekkee ne par exemple les actes qu'elle a posés c'était beaucoup plutôt émotionnel que rationnel. ok mais wax nga ko léegi coordonnateur Île du Saloum il yëfa kii yëfa nekk yëpp yaay seen coordonnateur militant Benno Bokk Yaakaar fa nekk mais jamono ji il yooyu kenn mënu koo tuddoo soxna Adji Sarr gis nañ bi élection yi jàllee ñu bëri dañu wax naan dossier bi nañ ko indiwaat ba semaine passée ñu ne il faut que ñëw Ousmane Sonko naka ngeen toll woon ca début ndorteel ba léegi nii ndax fa ngeen nekkoon ba léegi yéen a ngi fa parce que gis nañ dossier bi nag am na ñu bëri ñu génn wax ji bëri na. xam nga mbir bu amee nit ki da ngay am courage affirmer Adji Sarr nu mu mënti mel ci àdduna suñu doom la elle est insulaire te moom lay doon ba ilaa yawmi diin la ma ca waxoon ca départ ba man ca laay ne ba tey Adji Sarr doomu Jirnda la waa Jirnda nag bu ñu ko mënut a boot ñun ñi nga xamante ne ñoo des ci île yi te bokk ak moom dinañ ko boot ba mu mot sëkk te c'est ce que nous avons montré tout au début lu bëri nag wax nañ ko ci lu bëri wax nañ ko ci mais man itam je vous dis en toute honnêteté xam naa ci lu bëri dox naa ci lu bëri itam. ci dossier bi. man la ma ca def ba tey duma ci teggi sama tànk muy ci moom muy ci papam muy ci frère am. da nga leen di assister wala. bu baax et je l'assume parce que mbokk la avant tout. man du ma waxaguma ay waxu fee ay waxu acte la mu def waroon na ko def defu ko la mu jotee ak Ousmane Sonko sama yoon ne aussi doom la ñu war ko jàppale war ko protéger dama ko def parce que nit di nga jur doom ci sa kër na nga bëgg mu mel sa du mel noonu mais bu juumee ci biti bu ko xasee ci mbedd indi ko ba ci kër gi boo koy yedd nga yedd ko la ñu war a wax ak aji waxu néeg la du waxu biti ñaareel bi bu fekkee dañ ko tooñ état dafa war a jël ay responsabilités mu woo ka ko tooñ bu fekkee aji moo tooñ ñu teg ko daan bu fekkee Ousmane Sonko moo tooñ ñu teg ko daan loolu moom mooy fulla moom mooy fayda te it waxu Adji Sarr ñu bëri ñoo ngi cay wax ñi ci bëri intention bu réel indiwu leen li leen indi mooy fonds de commerce lañ ko def te war nañoo mën a dépasser loolu te it man dama yaakaar ne wax ji warutoon sa yegg si fii. mais Lassana est-ce que tamit seetaanoo leen. mënuñoo seet bàyyi ko mu nekk Dakar yéen ngeen nekk foofu. mënuñu ko bàyyi. parce que seetaanoo leen. parce que xam nga kilifa boo bëggee dox jàmm du ci mbedd bi nga koy waxe te dafa am kilifa bu mag boo xamante ne loolu moom daf ma inspiré man nguur kenn du ko defee ci mbedd. diplomatie kenn du ko def ci marché wala place publique. déedéet kilifa dafay am fu muy waxee. kilifa boo waree wax da ngaa war a wax mais boo warta wax nga noppi nga maandu moo tax man Youssou Ndour ma naw ko ak li muy dégg yëpp ak liñ koy def yëpp mais dana teg te it ñun ñëpp je pense que nit ku ne dafa am lu lay inspiré moom la Siteu di wax suñu mbër mu baax moomu nee na boo nee teg woon la yoon bi ñun ñëpp ci loolu lañ ne moo tax mbiru Adji Sarr yàqamtiwuñu ko jarul xuloo jarul xeex ala kulli alin suñu justice ñun dañ koo gëm dina woote. mais taxawaay bi wootee nag mais gis-gis bi nga ci am nii parce que on s'attendait à ce que nga ñëw ne dañ koo tooñ dañ koo def nii comme ni ñu doon demee nga ne su tooñee yoon dal si kawam suñ ko tooñee yoon dal si kaw ki ko tooñ. non man xam nga man dafa am loo xamante ne weesu naa foofu. ok doo parparloo ma non dépassé naa foofu. li tax ma dépassé foofu mooy aji la ma dugal ci dossier man ma wax la ko tey Adji Sarr ak Famara Sarr ñoom ñoo bokk benn papa Famara di sama jarbaat sama doomu sœur la. yow lan nga ci Adji Sarr kon. nijaay par procuration parce que Famara mi nga xamante ne mooy taawu baayam sama sœur moo ko jur Famara moom moo ma woo ne ma nijaay képp koo xamante ne am nga kër baay am nga kër ndey bu ma soxlaa man dama koy jàppale
mu ne ma kaay dimbale sama sœur man looloo ma dugal ci dossier Adji Sarr et je l'assume amul lenn loo xamante ne tey te yaakaar naa ne bu jaroon ne keroog ba ñuy def procès ba man ma takk sama banderole en tant que maire dem soutenir ko dinaa ko def ba ñëpp ràññee ma mais itam dafa am loo xamante ne man dépassé naa ko du ma ko def fa ma ko waroon a jàppale naa ko la ma ci waroon a wax naa ko la ma ca waroon a dox naa ko aajo presse bi xam ko. loo bëgg wax foofu. jàppale bi mooy sa doom bu amee nakar wala Sénégal ñëpp singale ko parce que aussi tolloon na foo xamante ne Adji Sarr a été isolé. mais actuellement li ñu gis nañ ne dossier bi boo koy seetaan yow mi ko jegee nekk mbokkam nga gis ay xale yu ndaw toog naan li ma ci xam su ma ko waxee kii naan lii nañ ma moytu fii c'est lu mel ni mbir mi daal finalement dañ ko yóbbu ci beneen dimension. ñooñu dañuy caaxaan xam nga li tax ma ne dañuy caaxaan koo ci waxoon fu mu nekk nii demal ba Jifeer du fa dem xam nañu ñoom papay Adji Sarr lu muy dund xam nañ ko xam nañ papay Adji Sarr lu muy dundee xam nañ ko parce que dina toll foo xamante ne boo génnee ñu ne la papay diwa ngi ne la te yow nga doon dem géej di mbaal yi yor sa jabar yor sa njaboot mun a toog demoon ba bokk ak nit transport en commun ñu ne la kii mooy papay Adji Sarr mun a toog ko def booy dem fenn da ngay louer oto est-ce que ñooñu ils se soucient de la famille de Adji Sarr non dañoo def Adji fonds de commerce mais nag dafa am loo xamante ne ala kulli alin dinañ ca yegg parce que Ousmane Sonko sénégalais la nañu tegee loxo Sitor Ndour ci bu fekkee ne am na li ñu naan présomption d'innocence ñu gestu ba xam ndax loolu wala loolu la mais moom il a eu confiance à la justice il est parti justice bu ko blanchiré moom mu dellu ci ay yiiteem bërki démb lañ jàpp Kaliphone qui est un souteneur incontournable du président de la République yoon moo ngi def non loolu laa lay expliquer mais c'est des faits je suis tout à fait d'accord mais tey jii bu fekkoon ne état dafay farfarlu xëy na da koy protéger mais du ko def donc loolu moom moo la wane ne flagrant délit la non flagrant délit mooy lu ne fàng d'accord naa ci mais dama lay won ne ñun on a une justice indépendante et on doit faire confiance à la justice du Sénégal parce que loolu moom mooy doxal réew bu fekkee yow da ngay incarner ne da ngaa soxla réew mi charte réew mi da nga ko war a respecter lay doxal réew mi it nga respecté ko parce que looloo tax lépp luñ loo mënti def ci àdduna parce que toujours loolu dañ ko war a sóoraale ci doomu aadama bi nekkagoo ci yëf yi nangulal ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa ne ëllëg boo toogee ñu nangul la mais bés boo leen bañalee dara xañ leen dara di nga toog ñu xañ la mais ñi nga naan dañ def Adji Sarr fonds de commerce ñoom da ngeen toog di seetaan noonu rek parce que gis ñi ngay wax nii mbokk mi nekk si il yëpp kenn gisu leen ñu génn wax. mën naa la ci wax benn affaire Adji Sarr mu gàtt mu gudd képp ku ci dugg te bokkoo ci di nga génn te kenn du la ko wax. loolu wax foofu. junj kon ñoom ñëpp dañuy daw génn. déggoo li ma la wax junj doy na borom xel képp ku ci dugg te sincère ci di nga ci génn te kenn du la ko wax waaw. loolu beneen affaire la. waaw léegi ñu dugg ci partie bi nga xam ne moo des ci waxtaan bi démb dañoo gis conseil des ministres ñu ne budget bi mi ngi jëm ci 6 000 milliards ndax pétrole bi nga xamante ne war nañ ko commencer exploiter 2023 bi loolu nag di loo xamante ne ñëpp. ñu ne nag démb ñu dut baat ne lii kay moo tax Macky ne faw 3e mandat bi am nag. non xam nga da ngeen di boole lu bokkut. parce que 2023 ñëpp xam nañ ne. gestion prévision la. parce que itam ñun dañoo toll ci réew moo xamante ne nit ñi du ñu def ay faits rétroactifs ñoom li taxaw ci moment bi la ñuy commenter mais président dafa lancer ay recherches. en tant que ingénieur géostatisticien pour ñu def ay gëstu yàgg na nag c'était bien avant lui. xam ne Sénégal am na pétrole ñu dem ba gis ne pétrole bi moo ngi nii ñu fixé ko commencé def forage puits yi commencé def phase expérimentale ba ñu ne la phase d'exploitation en 2023 mais réew booy tëgg budget war na mën a méngoo looloo tax kay xam nga loolu 2023 bu ñu ko dooree 2023 mu jàpp 2024 dem réew mi affaire bi te neen ci mbirum social bi la koy dugal donc certainement ndundin bi dana gën a am nu mu jàppandee dana gën a yomb parce que comme dugg na mais loolu lépp su ko poussé keneen ñëw tam ñu ne waa ji moo mën loon mais ki ñëw moo mën. mais keneen boobu kan lay doon. on ne sait pas yàlla. voilà c'est-à-dire dafa am loo xamante ne il faut que ñun ñu wax ci mooy benn. président de la république bu jàppee ne 2023 exploitation pétrole dafa am alors que dañoo war a def une gestion rigoureuse c'est de la prévision il faut prévoir boo prévoir ne 2023 da ngay exploiter pétrole da ngay tëgg budget bi en fonction de cette réalité moo tax tey jii bu ñu nee prévision à 6 400 milliards mais c'est extrêmement important avec un taux de croissance de 10,1%. donc loolu dafa am solo ci ñun am solo bi mooy tey yokkute la moom wax dëgg yàlla bu baax te itam damay bëgg nit ñi ñu bàyyi politique politicienne dama koy wax souvent
c'est vrai que ñun mën nañu tooñ waa Pastef parce que waa ji dañuy wax fiscaliste la fiscaliste ñi économiste ñi li am solo mooy nañu def un débat soutenu sur les programmes et les orientations stratégiques du Sénégal loolu moom moo am solo président de la République nee na 6400 milliards la prévoir pour 2023 le débat aujourd'hui l'utilisation de ces 6400 milliards. moom wax na ne ci 45%. non loolu président yéenem la wax. bu fekkee ci mairie yi da ngay taxaw nga ne man j'ai un budget prévisionnel de tant de millions mais population bi ñoo war a def li ñu naan le débat d'orientation budgétaire ñu ne la yow xaalis bi bu ñëwee ñun fii ak fii lañ bëgg nga investir. parce que aussi le président de la République c'est le président de tous les Sénégalais. un Sénégal pour tous moom la wax. Sénégalu ñëpp. Sénégalu ñëpp nag da ngay bàyyi ña moom yëf ya ñu wax la ne bu yegsee fii ak fii lañ bëgg ñu dugal ko donc le débat d'aujourd'hui c'est à ce niveau-là qu'il devait être orienté malheureusement nag c'est un débat qui est politique ñu def nag une jonction entre l'exploitation du pétrole 2023 adossé sur un budget prévisionnel de 6400 milliards avec un taux de croissance de 10,1%. ñu war a taxaw di ko def jonction avec 2024 quand même c'est malsain. li am solo mooy gis nga débat bi rafetul pour yow. Macky Sall non c'est pas du tout élégant. pour wan nit ñi ne gis ngeen mi ngi commencé neex bàyyi leen ma fi affaire day gën a neex. c'est pas du tout élégant gis nga Macky Sall c'est quelqu'un de très réfléchi. ok c'est quelqu'un de très réfléchi xam réew mi nag. am ay valeurs yu dëgër Macky Sall ay kilifa lay jokkoon. man li ma gën a neex ci moom mooy président boo xam ne du tontu du gëstu. il a un objectif il fonce sur ses objectifs moom kese moom mooy président boo xamante ne 2012 ba tey une coalition cosmopolite Benno Bokk Yaakaar dara desatu fa nag. lan moo fa des laasana coalition bi dara desatu. waaw mais. PS gis nga la fa des fi ñu toon APR des ci coalition ba. yéen APR fi ñu toon moo des. en dehors de Benno Bokk Yaakaar. PS PIT AFP ñëpp. déggoo li ma la wax en dehors du Benno Bokk Yaakaar et de l'APR tous ces gens-là qui sont partis gis nga fa ñuy mujjee. non ñooñu ñëpp ay parti la yoo xamante ne daanaka dara na suuf si biir loolu laa la bëgg wax fi ñu toll nii. parti yi wër Benno yëpp gis nga Macky Sall c'est quelqu'un de très fidèle mais de très loyal. Macky kersa la ci moom pour mu jëli sax mu débaucher un responsable politique d'envergure qui appartient à notre parti qui est membre du Benno Bokk Yaakaar du ko def élégance am mayu ko éthique am mayu ko. c'est quelqu'un de très réfléchi. ok il est aussi de taille à se battre. gis nga 2024 bi ñuy wax Macky Sall bu fekkee ne yoon may na ko mu nekk candidat da koy doon. te gars yi coow li dañoo xam ne Macky bu demee élection duma leen xam na ko. non yow wax nga ko léegi ku jóge ci ay résultats. non déglu ma rek xam nga lan. guddal jëli leen de monsieur le maire. xam nga lan mooy seen problème. c'est-à-dire élection locale ak élection législative dañoo wuute. élection présidentielle c'est un rendez-vous entre un homme et sa population Macky Sall liggéey na fi nag loo xamante ne tey bu soxla woon yàlla xam na ne dinañ ko joxaat mais man li ma ci mën a wax gis nga le dernier mot quant à il est candidat ou il n'est pas candidat moom moo ko moom gis nga waxtu boobu bu jotee dina taxaw jàkkaarloog sénégalais yépp parce que sénégalais yi ko fal mu wax leen fan lay jëm ak réew mi à la veille de 2024 dina ko wax. nañu toog xaar loolu. bañ koo politiquer li am solo Macky Sall tal na leneen lu dul ay politique nous avons beaucoup de chantiers à l'intérieur du pays. nous avons beaucoup de chantiers à l'intérieur waaw donc il faut aller vite. donc moo tax ma rafetlu vraiment gouvernement bi nga xamante ne teg na ko qui est un gouvernement choc un gouvernement de combat parce que itam tey. man ça serait man dina ma surprendre ñu xëy ñu ne la waa Lassana Sarr ministre xam nga li tax président il a voulu mettre des gens aussitôt nommés aussitôt opérationnels parce que loolu dafa am solo moo tax la gestion des profils ak la gestion des carrières c'est extrêmement important pour le président Macky Sall moo tax bi mu tegee gouvernement bi ñun dañoo kontaan dañoo applaudir. même ñu doog a dégg monsieur le ministre. non je suis d'accord mais quand même il y a des postes stratégiques le président de la République moom moo am la priorité du choix. justement parce qu'il a pratiqué ces hommes-là il a pratiqué ces hommes-là moo tax moom mu def loolu mais it ñu wax ne président de la République dinañ ko gunge parce que ñun loolu mooy suñu cër dinañ ko gunge ba fa mu yem. ok monsieur le maire mu bàyyi la nga def sa mot de la fin. waaw di remercier sénégalais yëpp di ko jaarale ci seen antenne di leen ñaanal aussi yàlla bàyyi leen fi
ngeen gën a am audience. dema dem ba bokk ci télé yi ñu gën a ràññee ci réew mi. parce que liggéey ngeen ko fi aussi. parce que vous êtes en train de participer au renforcement de la démocratie et des libertés. mais di ñaan sénégalais yi am na débat boo xamante ne yóbbuwuñu fenn nañ ko bàyyi te it ay ndaw lañu waruñoo nekk fii di saagante wala ñuy xasante te réew mi toll na foo xamante ne li nga xamante ne moom moo tax ñu naan nit ñoo ngi koy commencer perte. L'humanité a besoin de nous, mais il a besoin des hommes et des femmes responsables et réfléchis. En tout cas, ça a été un plaisir de partager ces moments-là avec vous. C'est partagé. Et vous souhaitez également Monsieur le maire, une bonne continuation. C'est partagé parce que laata nga doon nekk maire tamit sekkoon nañ fi jotaay kon ñun jigéen ñu la tamit. loolu am na sekk nañ fi jotaay nga nekk maire ñëwaat may ñu sekkaat waxtaan bi nga expliqué ñu mbépét bi nga am ci waa Dionewar yëpp ñun tamit ñu lay ñaanal nga def lu weesu ñi nga xam ne ñoo la jiitu. ba waa Dionewar yëpp teg seen i bët nga am fa ay mandat ba yàlla soob def. mandat yi gën a bëri ni nga ko gën a bëggee. di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñu di ñu suivre di remercier suñu techniciens yi si jàpp mu yemb merci beaucoup ba suba incha allah ak beneen invité.